mais Modou duma la bàyyi nga dem parce que fan yi coow li bari na trop ci oustaz Modou. mais nag man li ma ci reconnaissance bi ma ci def mooy dama jàpp ni sénégalais yi dañ laa bëgg parce que nit wax na lu gën a garaaw li nga wax te kenn tudd ko kon ça veut dire man bokk li ma ci jànge man Mame Ndokh TV mooy sénégalais yi yéenewun la woon wax boobu rëcc parce que am na ci koy dégg muy wax sax di la clash fekk sa soppe la yéenewu la woon loolu cofeel gi mu amoon ci yow looloo waral bi nga waxee wax bi mun loolu nan la demee Modou bëgg naa nga wax ceeg sénégalais loolu moom danga may baal rek comme passé na te romb nañu loolu ñu ngi ci leneen damay santaat sénégalais yi rek ñaan yàlla réew mi yàlla di ñu defal jàmm ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ci dundam ni ala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu tahaababtum ndax duma leen digal loo xam ni su ngeen ko defee di ngeen bëggante ñu laaj ko yonent bi ne ko ñun lépp luy tax ñu bëggante rek boo ñu ko waxee yàkkamti nañ koo def mu ne leen su ngeen bëggee bëggante gudul jeex afsu salaama baynakum wisaare leen jàmm ci seen biir jàmm jooju nag la ñuy ñaan yàlla rek mu def ko ci réew mi dolli ko ci àddina bi yëpp ñuy am jàmm ñun ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu tey nag c'est Oustaz Modou Fall lañ doon waxtaanal Oustaz maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf El Hadj Mbengue parce que tabarakallahu affaire bi programme wuñ ko par hasard rek laa fi jaar waaye ñu ngi lay sant di la xamal nag réew mépp la bëgg loolu moom dama bëgg nga bàyyi ko xel réew mépp ngi lay bàyyi xel boo waxee benn wax nit ñi dañ koy càmbar parce que nag ni nga mel ci xolu doomu aadama yi la maa ngi lay sant bu baax di la gërëm lan mooy si derrière moom. jërëjëf El Hadj Mbengue maa ngi am contentement lool ci def ak yow interview gëj naa wax sax ci site internet yi mat na 2 ans mat na 1 an waaye nag yow moom da ngaa bokk ci ñun bokk ci ku bokk ci gétt gi nag naan ci meew mi te yow xadara bi dong nga la ñor xadara bi ngay liggéeyal élément Seydil Hadji Malick nga njabootu sëñ Babacar nga loolu nag dañu ciy bëgg di la ñaanal yàlla na yàlla gën a barkeel site bi di ñaanal réew mi yëpp yàlla na fi yàlla def jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf kii mi ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf